asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di ñëw tey indi leen benn secret bu am solo boo xamante ne nii suñu mbokk góor yi ak jigéen dañ koy jàmbat muy wàllu dëddale. Dëgg la nag bëri na ndaxte luy yàq moo gën a gaaw luy defar. Xam nga pour nga dëddale ñaari nit mën nañ toog fii di waxtaan nga dem def li ngay def dans quelques minutes nga ñëw gis ni ñu ngi am ay jafe-jafe. Kon dëddale lu am la te itam bari na ci jamono juñ toll nii dañuy dëddale sëy yi, dañuy dëddale ñaar ñu bëggante, dañuy dëddale ñaar ñuy ànd, dañuy dëddale ki nga xam ne day liggéey ak nit seen diggante neexoo. Kon ñu bàyyi xel loolu te itam dama bëgg doomi aadama yi toujours rek ñuy jug seen bopp. Bu leen bàyyi ba mbir mi dal leen rek ngeen di jug di wër de nit ñi da leen di nax fu nekk ngeen dugg génn te dara du faju. Te jamono juñ toll nii da ngay sëy fenn duñ la bëgg, moo xam ña ngay fekk ji moo xam ñeneen ñi ne si biti di def seen kim kàttan pour di la séparer ak ki nga bëgganteel sa jëkkër wala yu demee noonu. Nga nekk si bërëb di liggéey jubóog patron bi wala nga nekk fi di am yenn yokkute ñu ne déet waaye loolu du fi amee. Nit ñi ñoo am ay sañ-sañ comme nag jamono jooju lañ toll te yow xamoo kan la ak naka la, xamoo kiy def xamoo ko du def, kon jugal nga jéem a def sa côté bopp. Parfois ki ngay nekkal sax mun nga koo xas di ko ŋàññi ne dafa bon alors que mën naa ñàkk sax mel noonu waaye mystique moo garaaw, liggéey moo garaaw. Kon nag loolu yëpp balaa nga koy def na nga def istixaara ba pare ndaxte bul tëb tëb rek ne dañ maa liggéey wala dañ maa nangam. Defal istixaara comme li ngeen gis noonu ci écran bi. Képp ku ko bëgg bu ma contacter dinañ fexe defal ko. Su ko defee nga mën a xam lan moo ne si biir, ndax liggéey la, ndax dañ leen dëddale, ndax dañ laa nangam, ndax su ko defee di nga mën a xam exactement lan moo si xew ak itam ban solution moom lañ si mën a indi. Dégg nga lii ngeen gis ni jaaro, parce que tey secret bi mu leen di jox secret ayat kursi la moo tax ma indi leen jaaro bi. Secret bu yéeme la, kon benn nga am jaaro bi def secret bi dafa baax. Ku ko mënti am nag foo mënti dem boo ko mënee am baax na, ku ko mënti am bu ñu contacter dinañ la ko jox ndaxte ñun woowuñ kenn pour mu ñëw ñu koy defal. Ku mën a defal boppam na ko defal boppam waaye jaaro ayat kursi yu nga am ko baax na trop. Lii du xaatim du dara, alquran la ñu tegu ko si jaaro nga di ko takk. Su ko defee dana la dimbale ba lépp lu newoon si yow dana dañ, lépp lu ñu la mën a def du agsi si yow te sa giiru dund képp ku jug pour jugal la wala nangam soo moytu dootu ko fekkee ndaxte jaaro bi xam nañ koy liggéey am nañ ko nàndalee. waaw kon secret bi mu leen fas yéene jox tey muy secret ayat kursi yu moom laa leen indil muy allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taxuzuhu sinatu wala nawmun lahu ma fi samawati ma fi l ard man za allazi yasfau indahu illa bi iznihi yalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi cheyin min ilmihi ila bi ma saa wasia kursiyuhu samawati wal ard wala yuhudu hifzuhuma wa huwa aliyul azim. Moom ngay bind benn yoon nga yaatal mim yi si nekk yëpp. waaw mim yi si nekk si ayat kursi bi yëpp ngay yaatal. Su ko defee yéen ñaan yi nga xam ne yéen a réeroo wala yéen leen dëddale wala yéen leen liggéey wala yéen a mënta ne si jàmm diggante boobu ngeen def seen tur yi. Ki bëgg na turam ne si kaw, ki mu bëgg turam nekk si suuf, waaye tur yi soo ko bind day jàkkaarloo. waaw tur yi jàkkaarloo bu ma kenn laaj na nan lay jàkkaarloo, lu jàkkaarloo ñëpp xam nañ ko. Tur yi nag jàkkaarloo nekk en face. Su ko defee soo paree nga jël kayit googu noonu, xam nga boo ko bindee ba pare day mat. Su ko defee nga jël kayit gi lem ko, dégg nga da nga koy lem. boo ko lemee ba pare nga ut meewu bëy ngay ut, dégg nga. Am na kenn ko ma doon laaj ndax meewu bëy bu góor wala bu bëy bu jigéen, ñëpp xam ne meewu bëy kay bëy bu jigéen la mën a nekk, dégg nga. Bëy bi tam bu nekkee bëy bu weex baax na, bu nekkee bëy bu marron baax na, bu nekkee bëy bu ñuul baax na nekk bëy rek. Photo bi maa ko fi def pour xamal leen ne bëy la. Su ko defee meew mi ngay ut meewu bëy. Soo amee meewu bëy ba nag ba pare da ngay fexe ne bu mu way, utal meewu bëy boo xam ne da ngay ut directement dem defi liggéey bi. soo utee meewu bëy nga ut butéelu verre. su tey butéelu verre nga rempli si meewu bëy bi ba muy waaj a fees, nga jël téere bi nga xam ne moom nga bind ayatu kursi bi ak tur yi nga dugal ko si biir butéel bi. Soo paree nga téye butéel boobu noonu jàng si ayatu kursi wu 70 fois nga ëf ko si biir butéel bi nga tëj ko. Soo ko tëjee après nga suul ko, jeex na. Su wayee rek macha allah diggante boobu bu doon dëddale da see am, bu dee liggéey bon da see nekk, bu dee lu mu mënti doon dana dañ. Am na nag neneen ñu ciy liggéey si côté boobu si wàllu limon, si wàllu soble moo gën a garaaw si dëddale. Soble maa leen bàyyi loo xel, soble moo gën a garaaw si dëddale. waaw man xam naa si benn kii boo xam ne si nii moom dafa yéeme. kon bàyyi la dëddale daal lu ma leen mën a waxal daal mooy gaaw na gaaw goo xam ne képp ku ko def nit dafa gaaw.
yàq moom moo gën a gaaw defar. mën ngaa tabax sa kër si ay at waaye mën ngaa xëy benn fan yàqu. waaw kon nag góorgóorlu ngeen ut ay kaaraange seen bopp, góorgóorlu ngeen jubli seen bopp, bu leen xaar ba mbir mi ñëw rek ngeen doog a jug. dégg nga comme ni ma leen ko waxee dañuy ñëw pour dimbalante yéen képp ku am jafe-jafe bu mu mënti doon sa côté sëy, sa côté yaram, sa côté mbiri àddina lu mu mënti doon bu ci jokkoo danañ seet lañ si mën ñu def ko. waaw ndaxte yàlla rek mooy nangu ñaan kon ñu ngi ñaan si yàlla suñu borom mu fajal ñu suñu aajo yi ñëpp si ziar ak si baati ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah.